asalaamaaleykum mbokki Takhoum bu ngeen ñu ko mayee ñu ñaan leen tuuti rek ngeen déglu tuuti rek du yàgg ngeen delluwaat ci liñ nekkoon ñoo ngi nuyu population Takhoum bu fi teew yëpp tey di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol chef de village mën naa ne tey bis bi dafa ala daw me ndax lii lu rëy la ñu parallèle benn affaire sa chef de village ñëw taxaw nekk ci kanam nekk ci sa ginnaaw nekk ci sa kanam loolu fu mu doyul foofu nag moo lay doyee kon donc chef de village maa ngi lay jaajëfal bu baax di leen delloo njukkal aussi di jël nuyoo bi di ko teg sa loxo nga tasaareel ma ko ci dëkk bi bu génnee dëkk bi dugg ci tund bi yëpp bu génnee tund bi dugg ci Sénégal yëpp ñëpp am jàmm bi ñu jugee foofu aussi ñu nuyu aussi délégué de quartier bi nga xamante ni moo fi nekk mu nekk Pape Assane Wade di nuyu les notables ak les responsables politiques di jël nuyu aussi di ko tegaat aussi ci loxol coordonnateur APR Takhoum nekk aussi conseiller je me nomme monsieur Gane Thiaw nekk ci biir Takhoum nekk conseil en même temps responsable APR politique di liggéey bu mucc ci ayub buñ jugee foofu aussi di nuyu Fama Niang la battante mu nekk conseillère nekkoon conseillère aussi nekk koy aussi ba tey parce que à chaque fois mu ngi dox ci soleil Takhoum mu ngi dox ci soleil Daaru kon donc kooku ñu ngi koy jaajëfal ci délégation bi nag ñu ngi jaajëfal ñëpp parce que daanu dañu suuf te gis ngeen li fi nekk ci mbooloo suñ ko bëggee lim tey duñ fi jóge te di nga lim ba lim ñoo warul ba lim di nga dese ñoo warul lim kon donc ne serait-ce que bu fekkoon lim nañ ñooñu rek ñooñu jiitu rek ñooñu jël nañ nuyoo bi ñu jébbalal ñu ko ñoom ak grand Aliou Faye ñu jébbalal ñu ko ñi nga xamante ñoom ñëpp ñu ngi ci délégation bi mais aussi du ñu fàtte parce que dafa am loo xamante ni su nekkee day yoon it aussi ñu remercier leen tudd seen tur ba ñëpp xam leen parce que dañuy déplacé wu dëkkuñu biir Takhoum mais biir Malicounda lañ dëkk ku mel ne par exemple Modou Fall nekk président zone 7A bu Malicounda lépp luy wàllu sport ci Malicounda ci nawetaan yëpp moom moo ko jiite ñu koy jaajëfal bu baax ak baara bi mu àndal di jaajëfal aussi le coordonnateur Cojer communal de Malicounda ki nga xamante ni moo ko jiite mu nekk John ñu ngi koy Mamadou John ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax mu ànd ak it aussi coordonnateur bi nga xamante ni moo nekk Malicounda Bambara Sey Bani Coulibaly ak aussi Baye Sidi et aussi Babacar Sidi bi aussi ñu ngi leen di jaajëfal parce que dañu déplacé wu jóge ci yeneen village ba egsi fii kon donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax vraiment ak Alsane Fall coordonnateur aussi bu ñu jógee foofu it aussi ñuy jaajëfal amoo yi fi teew yëpp mën naa ni Takhoum moo fi nekk en miniature ne serait-ce à part ñii ñi nga xamante ni ñoo fi nekk jiite délégation bi boo demaatee ci ñi fi nekk ci public bi ñoom ñëpp biir Takhoum lañ dëkk lii rek mooy wane ni jàmm moo am solo ci biiru dëkk lii dafay wane ni Takhoum ñun benn lañu lii dafay wane ni ku ci ne war nga mën a jàppale sa morom kon donc nañu booloo ñu ànd xam ni Takhoum bu ëllëg ñun jeunesse bi ñun la Takhoum suba ñun mag ñi la jeunesse les femmes les filles ñun ñoo ko yor kon donc lu ñu gën a mën a booloo nañ ko def bu ñu def dara loo xamante ni dañuy taxale loolu mu nekkoon loo xamante ni c'est un message boo xamante ni message bu fort la te aussi dans l'avenir dañuy bëgg le président bi wax sànq ñu koy jaajëfal bu baax a baax le président Serigne Boy Takhoum uni moo bu ndaw la nag mais mu ëmb lu bëree bëri dama bëgg bu ñu jógee fii ñoom ñu matérialiser ko ñoom ñi nga xamante ni les présidents actifs lañ ñu jéem a waxtaan ci seen biir ba buñ demee ba mën a am sax Takhoum par exemple 2 ASC wala 3 ASC ne serait-ce que pour ñu mën a am benn affaire dans l'avenir su boobaa loolu day nekk loo xamante ni nii ndamal Takhoum yëpp la parce que équipe bu jigéen bi dem buñ la dóoree lañ naan Takhoum lañ dóor amul daaru amul keneen kon donc loolu après bu luy weesoo na ngeen ci dog na ngeen ci wax na ngeen ci dox
bu ñu jógee foofu dañuy remercier aussi waa ASC bi ku mel na ñoom Thier parce que boo limee mën nga juum ASC dëkk bi yëpp ñoo ko bokk mais dafit loo gis da ciy am tête yoo xamante ni à chaque fois dañ ciy def liggéey bu mucc ci ayib président Serigne Boye ñu ngi lay jaajëfal di féliciter aussi di remercier waale aussi les présidents sortants parce que ku ci ne biñ ci tolloo def nga ci liñ ci war a def ñuy biñ ci tolloo def nañ ci liñ ci war a def kon tey bu luy ñëwaatee ba ñu tuddañu ko duñ ci am ludul ak kontante duñ ci am ludul ak sawarte ndax kat bu dara dul dara fii la ñu am bu dara dee dara fii la ñu am kon donc lu ñu am fii lañ koy indiwaat lu ñu xam fii lañ koy indiwaat mais aussi ñu leen di ñaan ci kaw loolu ngeen ñu ciy jàppale diñ ciy jàppale bu baax a baax ndax it kenn nit dong mënul ñun suñu mënee tey dafa am lu tax ñu man suñu jëmm kese mën naa am bu doon ñun kese duñ taxaw fii tey di wax mais am na ku nekk suñu ginnaaw am na ku ñu àndal di liggéey à savoir monsieur le maire Maguette Sène moom it mu am ñu mu àndal di liggéey ak ñoom ku mel ne maire Pape Maysa Faye ñoom it bàyyiwuñu daaru ginnaaw bàyyiwuñu taaxum ginnaaw à chaque fois suñu leen waxee ñu ñëw taxaw ci kon donc loolu su amee ñun dañ leen di ñaan ñun ñi nga xamante ni ay jeunes lañu nekk ay ndaw ñu bokk terrain bi lu ñuy mënti def nañ ko def ci jàmm nañ ko def ci salaam te xam ni taaxum rek moo ñu ñor développement taaxum rek moo ñu yitteel avancement taaxum rek moo ñu itteel ma leen di tàllal loxo en tant que jeune politicien en tant que jeune leader ñun ñëpp ay jeunes leader lañu mais dama leen di tàllalaat loxo c'est pas la première fois te du nekk deuxième fois bi ñu leen di tàllalaat loxo aussi ngeen ñëw ànd ak ñun ñu liggéey taaxum parce que it ku la jox ndékki bu la diggee añ nga war koo mën a gëm wala fi dañ ñu weddi gis bokku ci ki ñu àndal ki tax ma man lii tey parce que kat dafa am loo xam ne su nekkee wax ko du xarab wax ko nekkul ni da nga bëgg gis leen moom wala da nga bëgg gis leen nit ki mais nit ki su la defalee yàlla moo ne ku gërëmul doomu aadama doo gërëm yàlla kon donc bala ngay def dara gërëmal ñi nga xamante ni war nga leen a gërëm jaajëfalal ñi nga xamante ni war nga leen a jaajëfal ndax kat maire suñu nekkee ay leader tey ay jeune leader tey bien vrai que ni suñu loxo mu ngi ci suñu part de responsabilité mu ngi ci mais lu ci ëpp moom la parce que moom moo ñu formé bañ taxaw tey jii di jàkkaarloo nit ñi wax lu ñuy def it fii moom moo ñu ko def loo liñ fi indi aussi moom moo tax ginnaaw yàlla moom moo tax ñu man ko kon donc kooku dañ koy jaajëfal bu baax a baax ci kaw loolu it aussi ma leen di ñaan la population de Takhoum ma leen di ñaan ngeen yeewu la population de Takhoum ma leen di ñaan ngeen xool li nga xamante ni nii boo ko tegee sa loxo soo ko ngëbee sa loxo dina fees ak soo ko tegee sa loxo soo ko ngëbee sa loxo du ngëbu ndax latarit bii rek barki démb la fi mënoon naa ko sax bañ a lim mais dafa nekk it loo xamante ni nii lu mënul ñàkk day am la parce que parfois am na ci moment yoo xamante ni c'est juste pour passer des messages loolu it dañuy comprendre lu affaire boobu ñu xam ne ñun ñëpp benn lañu ku mu ci doon yow it rek da ngay nekk à la place de l'autre nga xam ne moment bi moo ko waral yeneen moment it dina am boobaa ñun ñoo leen di woo wax ak yéen ci lu ñu bëgg ndax li ñu xamante ni moom moo ñu ñor yéen moo leen ñor li am solo donc mooy ñu toog waxtaan ki fee de fële ak ki fee de fee ñoo bokk Takhoum intérêt général bu taxawee ñun ñëpp nañu toog sur table ñu waxtaane ko ba am solution bu nekk dem mais xiiroo bi xëccoo bi ak ŋaayoo bi mayul Takhoum dara Takhoum rëy na rëyul dafa ndaw kon donc soo demee ci dëkk ndaw ba pare ñii jaar fee su boobaa dootuñu am dara suñu maire nag ñi nga xamante ni moom ñu ngi ànd ak moom di liggéey ak moom ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax en tout cas Takhoum kontaan na ci moom ñun ñi ànd ak moom it sikki nañu on est fier nañ ci ànd ak moom vraiment parce que fu ñu taxaw
gis ay réalisation ci Takhoum barki démb Ndiaye mu doon ñu benn ambulance ci poste de santé bi defar poste de santé ba mucc ci ayub ñëw def ci ambulance kon donc loolu su ko defee kooku bëgg na liggéey dëgg fa yàlla ak yeneen dëkk yi amoo boo ci dem. wala may leen ko loxo yeneen tàcc dëkk bi amoo ni boo ci dem. voilà merci beaucoup di leen ko tàccu nag di leen ko may loxo ah. 16 amoo yi nekk biir Takhoum amoo boo ci dem maire mu ngi fay def la mu mën ak la mu mënul lépp pour bëgg waa Takhoum kontaan dafa wax lu am solo l'autre jour bi ñu jox ambulance bi def ni man Takhoum laa am man dama bëgg Takhoum ba tax na bu ñëpp àndandoo woon di ma yuuxoo bu ñëpp àndandoo woon bañ ma du tee li ma war a def Takhoum dama ko fi def kon donc kooku dafa bëgg Takhoum ñu koy jaajëfal ci loolu aussi bu baax a baax. acca may leen ko loxo. voilà merci beaucoup may leen ko loxo. di leen wax ni leen ah jeunes yi fi nekk de ñii ñoo àndal ñii ñëpp de dëgg fa yàlla di liggéey ak moom ñàkk ñu fayda yaa foofu ñu ndax tey jii mën naa ne su la bu taxawee fii forage bu nekk fee ñu lijjanti ko mën naa ne ñoom ñii ah bu doon fukk la def nañ juróom-ñeenti ya ñoom ñoo ko dox kon ñu ngi leen di jaajëfal ñi nga xamante ni yéen a ànd ak magasin di liggéey nekk biir Takhoum ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ni leen fi ngeen ko teg foofu la bu leen tegg seen loxo bu leen yox bu leen ragal bu leen tiit bu leen daw. acca waaw merci beaucoup. parce que ki def. acca mu di guddi. ak ki nga xamante ni jëful bokkul ñun nag dañuy jëf xippi leen ngeen xool xam ni maire Maguette Sène moo fi nekk xippi leen ngeen xool xam ni candidat bi muy jàppale Amadou Ba moo fi nekk te le soir du 25 février dañoo bëgg benn balaa naññi pour suñu fii nii mën a dem ba ñuul kooku réalisation yi fi commencé yëpp mën a egg ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di jégalu aussi ci cadre gi di leen wax ni leen chef de village nee na am na réunion le premier école réunion pour forage bi nga xamante ni jeunesse su Takhoum forage bi nga xamante ne nii habitat Takhoum ñoom ñoo ko tey la woon Maguette Sène di dox di wax ba indiwaat forage bi biir Takhoum. acca ñu ne réunion am na le premier dama bëgg ngeen tàcc loolu. bu ñu duggee foofu aussi yéen jeunesse bi fi nekk. bu ñu duggee foofu aussi ñu leen di wax toute la jeunesse am na inauguration bu ñu war a def suba. fële ci rond point appayage bi réveillon lay doon quoi réveillon la maire Maguette Sène moo fay nekk comme place publique yi am fépp comme par exemple salle yi ñuy taar ay pétard genre def réveillon concert ak ay artistes yëpp ñoo fay daje ñu leen ciy invité yéen ñëpp ñu ngi jaajëfalaat ñëpp toute la délégation maa leen di sant di leen gërëm di sant toute la population de Takhoum. ayca ñu ne ñoo ngi invité ñëpp.